ginnaw suñu invité bu tedd bi fi joggé légui ñu ngi dalalat kenen ci suñu kilifa suñu jëwriñ diko présenter di Cheikh Ibrahim Boub diko dalal bu baax ci suñu plateau spécial bu Cheikh dédié à Cheikh Moussa Cissé bi kon Cheikh Ibrahim Boub ñu ngi lay dalal dila wax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh dalal ak jam jëw comme niko sono mare waxé rek ñu dalal fi suñu kilifa bo xamna de yalla jambar la ci war wi ñu ngi wax Cheikh Ibrahim Boub su ko defé Cheikh Ibrahim ñu lay wax ana nak nga gisé bëss bi deug deug da lan nga yek ci bëss bi Cheikh Ibrahim Boub Issa ñu ngi xiar yow mo no gis law fu ma fu xam xiar soxna mbareem diko jaaji ak bay ko ci xam fu mo jox ko di len wax ni metti bi tay suñu xol dafa sedd dama na gis mo no jaaji dara ndax damay faral di wax ni Cheikh Moussa dafa am kaddu bu am solo bu mu waxoon dama na yakoutu muy wax ni sama leer gi sow rek lay takke kon bu ñewé ba ci biir xolu Dakar da ngoy tour ne yakoutu jëmal fi Cheikh Moussa ci sa jappé borom daru kon dañuy bëgg di rek lañ ko mëna ndax da na wax ni xam xam bi mëno leen mako fay xana ngeen delol mu ñukkal te ñukkal bobu moy li rek da la won mak ñukkal bobu moy li rek kon buñu gisé li wax deug yalla dañ ci bon tata mak ñu suñu xol sét na ben way gën na way la won mak la ñu tolon may la ilaha illa tay lañ ko gëna ko tan bu baaxa baaxa baax lola mo ron yalla tay lañ ci gëna wa di la sant di la gërëm sang bi xana kay di la laaj rek dafa wara nangou ne njeriñal liggeel nitu yalla da wara japp ci yoonu tasawuf ak sa yekul wa bo jappé dem mom na bo tan nangou dem lu kenn te yalla daf ñu jox ci jabono yottu rek kay waja ku nakare rañé ku nakare xam muy Cheikh Moussa Cissé jappé borom daar waye tay képp ki nga xam ni mu ngi liggeel ki nga xam ni lak na ngeur ba Cheikh Moussa Cissé jappé borom daaru sa fay fukk nat rek wessu nako ndax meun na jël exemple ci kenn rek muy digënté mam séra fall ak serigne touba khadim rasoul mam séra fall bi mi dem amul ngeurmandé mais bi mu jaay tek serigne touba khadim rasoul tay fo touré rek koku mi ngi bëgg nek bay fall té xamul deug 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 lan moy botu bay fall kon bu digëlé cheikh moussa sey ngabbé borom daru dañuy xam ni ñu ngi jaayante ku jara jaayante té nak daf ñu yobbu fu jafé moy lu tum rank ci jamono fu fekkon ay xalé ndaw yo xamni xalé yo xamni fo rek mo nekkon sen bop mu jël xalé yo tarbiyé len tasfiyé len agal len ci jëmm yalla ji ba xalé yo ñu xol nek mu nekk yalla borom jamm ji ba xalé yo sa len fëgge rek ñu wax la yalla ju set kon liggéeyal nitu yalla mëno ci amé len lu lu barké té tay liggéeyam tay mom mo wone li di yépp kon liggéeyal nitu yalla sa yokuté la yow mi liggéeyal mo parce que mom lamay am xam na ko bari Cheikh Moussa wax na ko mu né sama jaamu yalla bi doyna ma kérok yowul xiyam xam nga ni képp ki nga xam ni yow nga di ñew nga ak Cheikh Moussa yow rek ya ci jégué yow rek ya ci baxé yow rek ya ci aje kon Cheikh Moussa ci jàmbé borom dara amuñu fayé way yalla mi am fayam yalla nañu ko yalla fayé sa yéko way mom duma xéw ci yar bu yéro jéré jëf fay jori sa jere def Cheikh Ibrahim Boub ma sha Allah kaddu am na solo xamna né waxtu bi mo ñu tanc rek waye doyaluñ ci yow waye liñ fi léral ndaysan ku ne nak xamna ne li ngay wax dang koy yeg deugantan ndax tuba do koy faral di wax ce qui se conçoit bien s'énonce clairement et les mots pour le dire arrive aisément dafa nek deug motax bokoy wax da ngay feex kon yalna yalla barkel ci zahir ak ci batin wahirul